dañoo am ñaari to ci anglais bi si njëkk mooy to infinitif mooy to boo xam ne day wane ne verbe bi kenn jëfagul ci dara dinañ ko leeral ci biir andi ci yenn exemple beneen to bi muy to boo xam ne proposition lay tekki wala moom lay nekk muy to boo xam ne day tegtale ne mbir mi dafa déplacé wu ci barab dem feneen wala nit ki dafa jógee fii dem feneen maanaam jëmuwaay kon mu nekk benn tii mu am ñaari déggin ci anglais waaye déggin bi nag moo ngi aju si moom bu ñëwee lu ci topp mooy to bi bu ñëwee li ci topp ngay xool bu dee noo la daa am lu muy tekki bu dee ni verbe la dafa am lu muy tekki ok léegi nu ñuy def nag dinañuy indi yenn verbe yoo xamante ni leeral ko ci wolof wane foofu to bi nga xam ne moo njëkk muy to infinitif bu ñu paree ci loolu indi at yeneen i verbe indi at yeneen i nom yi nga xam ne moo war a ànd ak to deuxième bi muy to proposition bu ko defee nag am na question yu ñuy laaj si biir boo ko mënee répondre incha allah ci commentaire yi donc nga def ko ñu xool ba xam ndax di nga comprendre bu baax a baax lu ñu wax ci leçon bi wala déet incha allah dañu ko njëkkee ak to bi nga xam ne mooy bi njëkk cité ci kaw muy to infinitif nu ñu jàngat verbe yi nii ci anglais ak ci wolof ci yoon bu gën a yomb technique boo xam ne mooy tax nga gën koo xam to learn to know to teach mooy jàng xam jàngale jàng xam jàngale dégg nga to learn to know to teach xam nga ba léegi waxuma ne man maa jàng wala man maa xam wala yow yaa jàng wala yow yaa xam wala moom moo jàng wala moom moo xam wala am na kuy jàng wala am na ko xam déedéet dama ne rek jàng xam jàngale loolu mooy mode infinitif kenn jëful verbe yi danga ko wax rek ok loolu la ñuy wax to learn to know to teach nan ko koy xamee nag mooy da ngay xam ne to verbe moo ci topp ba léegi duñu jëm ci loolu ñuy continuer ci to bi bu mu ne to think to spread to regret yaakaar rek tasaare réccu maanaam njortu dara wasaare ko réccu rek to think mooy xalaat mooy yaakaar to spread mooy séddale mooy tasaare to regret mooy réccu to ask to explain to understand to ask to explain to understand dégg li tax ma def yoon bi nag dama bëgg nga xam mooy automatiquement li muy tekki dégg nga laaj leeral wala leerlu nand wala xam wala comprendre laaj to ask to explain leeral to understand comprendre wala nand to call to respond to discuss dégg nga to call to respond to discuss woote wuyu waaye waxtaan to start to believe to get wala to have tàmbali mbir gëm ko am ko tàmbali mooy to start wala to begin kooku beneen verbe la moom itam to believe mooy gëm to get mooy am gis nga ci kaw to call woote waxuma kenn moo woote de woote rek laa wax to respond tontu wala wuyu rek laa wax to discuss waxtaan rek laa wax mooy to bi nga xam day ànd ak verbe ñu dem ci beneen to bi nga xam ne du ànd ak verbe waaye noo lay ànd ak exemple to Dakar to the school to the market ok to Dakar to the school to the market lan moo tax ma def photo yi nii nga gis ko mooy to bi boo ko gisee pour nga gën ko comprendre bu fekkee dafa ànd ak no xamal ne jëmuwaay lañ ci jublu muy proposition mooy to bi nga xam ne mooy to proposition mooy deuxième bi ñu defoon ok exemple ba léegi to me to us to you to them duñ ci am to him to her to it wala to a lii lan moo waral lii ba léegi to a léegi lan moo ko indi mooy a léegi day wane ne bépp noowu nit tim mën na ànd ak to boo bëgg a wax ne maa ngi dem wax ak Abdou am going to talk to Abdou
foofu ñaari to yi daje nañ fa am going maa ngi dem to talk mooy wax ak to boobu ban to la am going to talk maa ngi dem wax ak to boobu ban to la very good boobu mooy to infinitive to Abdou mooy ban to mooy to proposition ndax lu tax to talk verbe la moo tax to bi mu ànd ak boobu infinitive la to Abdou noo la moo tax to bi mu ànd ak mooy proposition ok dañuy am ñaari phrase balaa ñuy tàggatoo nga bindal ma ci commentaire yi lan moo war a nekk wala to bi ci boppam ban to la to numéro 1 wala to numéro 2 exemple I want to go to Dakar I want to go to school kon I want to go to school ñaari to yi fi dajee ban to mooy infinitive ak ban to moo nekk proposition ba ko xamee nga bindal ma ko ci commentaire yi incha allah duñ ci yemb léegi pour nga comprendre loolu boo amee yeneen question ci biir li ñu romb mën nga koo laaj aussi ba léegi lii bu mu ne he is in the office go and talk to him moom moo ngi ci bureau bi demal nga wax ak moom he is in the office go and talk to him to boobu nga xam ne moo dend ak him ban to la ndax infinitive la wala ndax proposition la bul fàtte nag li ma waxoon bu dee to boo xamante ni noo la ànd ak wala to boo xam ne verbe la ànd ak bu dee non nga xam ne proposition la bu dee ni verbe nga xam ne infinitive la maanaam kenn jëfagul verbe bi ci gàttal li ñu wax yépp mooy dafa am ñaari to wala benn to bi dafa am ñaari déggin ci anglais muy to dafa am ñaari déggin bu fekkee dafa ànd ak non jëmuwaay lañ si jublu bu fekkee dafa ànd ak verbe boo xamante ni benn pronom duggagul ci kenn jëfagul ko loolu lañ si jublu du ànd nag ak modal verb li muy ànd ak mooy auxiliary verb bi comme have ak be ak do ak yeneen verbe yi des yépp muy ordinary verb yi lu demee nii yu ñuy joxe comme exemple ci biir vidéo bi wala ci biir leçon bi bye bye